Yete. Wow, yete kay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in. Mbokk yi seetaan di topp seen programme bi di Yeete, seen mbokk Moussa Mbaye mooy ñëw di leen nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu sant yàlla subhanahu wa taala mi ñu baaxee ba ñu taxawal programme bi nga xamee ne jubluwaay bi rek mooy jàngalante suñu diine ngir la ñuy def ci ay jaamu yàlla tege ci xam-xam dëppoo itam ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ñu nag suñu cër ci njàngale mi mooy dañuy jàngale ay ñaan ak ay muslaay yoo xamee ne mi ngi bawoo ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu jàngal ñu ko muy ay ñaan ak muslaay yoo xamee ne nit ki da koy aajowoo ci bu xëyee suba ba keroog jant di so mu di ko jàng di ko ñaane yàlla subhanahu wa taala. loolu nag day wane rek ne diine lislaam yi nga xamee ne moom la yàlla subhanahu wa taala yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam diine la ju mat, diine la joo xamee ne bàyyiwul dara, ndax suñu borom subhanahu wa taala mi bind doomu aadama moo gën a xam lan la aajowoo ci àdduna waaye moo gën a xam lan la aajowoo ci diineem, ba tax mu indil ko ay ñaan ak ay muslaay yoo xamee ne bu ko dara dalee ci ay tolof-tolof ci àdduna loola mu nekk sabab boo xamee ne da ciy jaare ngir suñu borom subhanahu wa taala musal ko ci yooyee nga xamee ne mooy ay ndog ak ay gàllankoor yi koy dal. diine ji nag lépp lu mu indi rek te mu bawoo ci yàlla subhanahu wa taala wala mu bawoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam njëriñ kese la, kon boo ko xoolee da nga ciy gis ay njëriñ yu bëree bëri. mën nañoo tudd rek lenn ci njëriñ yoo xamee ne nekk na ci muslaay yi ak ñaan yi. mooy ne la ci jiitu mooy ne dalay jegeel yàlla subhanahu wa taala. ki nga xamee ne day dëkk ci tudd yàlla subhanahu wa taala loola daf koy jegeel yàlla muy gën di jege yàlla subhanahu wa taala, te nit ki lu muy gën di jege yàlla subhanahu wa taala ak xolam di gën di laab muy gën a bëri ay tuyaaba. waaye bokk na ci njëriñu ñaan yi ak muslaay yi mooy ne day tax a mucc ci seytaane ak njabootam li ci mel ni ay jinne ak doomu aadama sax yi nga xamee ne dañuy yàq. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ay ñaan ak ay muslaay yoo xamee ne bu ko nit ki xëyee suba wax suñu borom subhanahu wa taala musal ko ci mbooleem seytaane ak ay àndandoom yi yàq. loola njëriñ la loo xamee ne mën nañ koo jëriñoo ci ñaan yi ñuy jàng. bokk na ci njëriñ yi ni jëriñoo ci ñaan yi itam mooy ne day tax sab xol di dal foo toll, day tax sab xel di dal foo toll. suñu borom subhanahu wa taala nee na tudd yàlla ci la xolub nit ki di dale, ci la xelum nit di dale. loola nag tudd yàlla kenn lu cee génne ñaan ak muslaay yi nga xamee ne moo bawoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye bokk na ci njëriñu ñaan yi ak muslaay yi mooy ne day tax suñu borom subhanahu wa taala musal la ci njàqare yi nga xamee ne ñu baree bari ñi ngi koy dund ci seen àdduna, ñi ngi am ak tiit toujours ci seen alal ak seen njaboot. loolu la ko waral mooy sori guñ sori yàlla subhanahu wa taala ak sori guñ sori ñaan yi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. kon ñaan ak muslaay yi nga xamee ne yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko baaxee loolu mat naa fonk loolu, ndax la ca nekk ci ay njëriñ bari na lool. ba tey bokk na ci njëriñ yi mooy ne day tax sa tuyaaba bari. suñu borom subhanahu wa taala def na ci ñaan yi yoo xamee ne boo ci jàng suñu borom subhanahu wa taala lam la cay bindal ci tuyaaba moom rek moo ko xam. loolu nag nit ki aajo woon na ko loolu, ndax ëllëg yawmal qiyaam lu nit am ci tuyaaba lu mu bari dina ko xeeb, ndax darajaat yi nga xamee ne moo am ci àjjana loo gën a bari tuyaaba say daraja di gën a yokk. loolu nag ñëpp ko aajo woon. kon mbokk yi lii ay njëriñ la yoo xamee ne mi ngi ci lii di ñaan ak muslaay yi nga xamee ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen talaata bu jot di ci waxtaan insha allahu taala ci seen programme bii di Yeete. ñaan yi nag li muy am solo, li muy bari njëriñ, daa am ay teggin yoo xamee ne boo sàmmonteewut ak moom suñu borom mën na laa xañ njëriñ yooyee wala tuyaaba joojee. kon jaadu na nit ki xam teggin yi nga xamee ne ci la war a jaar ngir yàlla subhanahu wa taala defal ko njëriñ yi nga xamee ne moo nekk ci ñaan yi. bokk na ci teggin yooyee mooy ne nit ki buy jàng ñaan yi na teewlu borom subhanahu wa taala, bàyyi xel bu baax a baax ci la muy jàng, bañ rek def loo xamee ne danga koy wax ci saw làmmiñ kese mu yem ca, nga xam ne làmmiñ mooy yëngutu rek waaye àggul ca xol ba. ndax nag suñu borom subhanahu wa taala comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee du nangu ñaanu boo xamee ne ab xolam dafa sàggan, mooy dafa sàggane la muy wax bàyyiwu ko xel waaye da ko yemale rek ci aw làmmiñam.
bokk na ci teggin yi nga xamee ne moo nekk ci jàng ñaan yi mooy nit ki ba defee ko na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee te mooy mu toog moom dong mu toog di jàng di wax ñaan bi waaye bañ na créer mbooloo moo xamee ne ñooy toog ñoom ñëpp di jàngandoo ñu naan wax leen nangam ñu wax ko wala def leen nangam ñu def ko loolu moom bokkul ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nit ki ci boppam moom mooy toog di ko jàng. bokk na ci teggin yi mooy ne nit ki buy jàng ñaan yi mu wax ko ndànk mu wax ko ak kàddu bu suufee bañ koo yëkkati ca kaw bay déranger ñi nga xamee ne ñoo nekk ci wetam lu dul lenn ci ay ñaan yoo xamee ne buñ ci àgsee danañ ko leeral yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan jàng ca kaw yooye buñ ci àggee dinañ ko leeral incha allahu taala waaye li ëpp ci ñaan yi mooy ne nit ki da koy jàng ci kàddu bu suufee boo xamee ne du lor ñam dendeel. waaye itam bokk na ci yombalu lislaam ci ñaan yi mooy ne foo mën di nekk ak nu mu la fekkee mën nga koo jàng boo nekkee sa kër mën nga koo jàng boo nekkee sa barabu liggéey ka mën nga koo jàng bu la fekkee nga yor njàpp mën nga koo jàng bu fekkee yoroo njàpp mën nga koo jàng kon loolu yombal la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala def na ko ci ñaan yi. kon lii lañ indi woon tey ci seen programme bi di yeete ànd ceeg seen mbokk Moussa Mbaye ci njàngalem ñaan ak musla yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngal ñu ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko ba lépp luy jàng ci programme bi ci ay njëriñ lépp ñu mën koo jëriñoo ci suñu àdduna waaye ñu mën koo jëriñoo ci suñu diine di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul mbooleem mbokk yi ci teew yépp. hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.